xam nga naxaate bi fu mu nekk. waaw moo di ni yow Ousmane Sonko yow bokkoo si fichier électoral bi munoo nekk candidat te encore une fois le 12 bii gannaaw suba incha allah luy xew. du tax Ousmane Sonko nekk candidat. maa la ko wax fii Ousmane Sonko xam nga lu tubaab bi naan c'est fini julli tubaab. na xam ni 2024 c'est fini julli tubaab pour moom. ku bëgg Pastef ak ku bokk Pastef na xam ni Ousmane Sonko du bokk ci élection yi du doon candidat loolu man dama koy wax. ak jafe indi motif na ay raison ak mais wax naa la ko nee naa la ku nekkul ci fichier bi doo bokk mokkul ci fichier bi. loolu nag mooy problème bi maanaam lan yenn justification wala yenn raison mooy tax bokkul ci fichier électoral. parce que non parce que on l'a condamné par contumace te moom moo teg boppam contumace boobu ñu génne ko ci fichier bi c'est ça amul beneen raison. contumace boobu lañ bañ ne parce que jàpp nañ ko comme jàpp nañ ko c'est fini. waaw loolu juriste yi wax. non yenn ci juriste yi. waaw mais. non déedéet yenn ci juriste yi. contre maximum lañ bañ. waaw parce que le procureur de la République bi mu ko jàppee def ne non non li ñu ko jàppee amul rien à voir parce que ay vol de téléphone la ak yooyu. ma ne yenn juriste yi wax nañ loolu. waaw mais juriste yooyu wax loolu. je leur pose une question toute simple. et toute bête. mooy lan. dem leen sébi xotaan ngeen xool xam nga nit kuy dugg kaso. waaw dafa am lu ñu tuddee le mandat d'écrou. le mandat d'écrou. waaw mandat d'écrou waaw le mandat d'écrou. waaw nga xool ci fiche de mandat d'écrou boobu sur le nom Ousmane Sonko lan lañ fa bind. est-ce que gis nga fa exécution d'une décision de justice kon la contumace court toujours. gis nga bu ñu nax sénégalais yi moo tax Sénégal fii dafa am des activistes juridiques. des activistes juridiques oui Sénégal dafa am ay activistes juridiques ak ay populistes juridiques ñoo xam ne dañuy xool lu nit ñi bëgg a dégg ñu leen koy wax sans dire le droit. da ngay leen gis ñu toog waaye leneen nii xanaa ñaari Ousmane Sonko moo am oui ñaari Ousmane Sonko moo am ndaxte ñaari Jamil Sané moo am ñaari Bassirou Diomaye Faye moo am Bassirou Diomaye Faye dañ ko toppee outrage à magistrat tëj ko mais bañ ko bëggee def jonction ak dossier Ousmane Sonko dañ ko génnee kaso teg ko devant le juge tegaat ko yeneen ko inculpation munoon nañ ne mu ngi kaso kon garaawul. Jamil Sané même chose. keneen ak keneen même chose Boy Djiné il a fait l'objet de 7 mandats de dépôt te bañ koy def 7 mandats de dépôt yi mu ngi kaso da nga koy génnee tegaat ko mandat de dépôt tout en sachant que mandat de dépôt mooy demal toog kaso xaar ma kon bu ñu nax sénégalais yi. dans cette affaire il y a 2 Ousmane Sonko. il y a le Ousmane Sonko contumax boo xam ne ça court toujours te moo ko teg boppam may nañ ko possibilité mu dem nu mu tuddati jébbal boppam justice dafa ko.